jërëjëf sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine. xam nga tagg ci Serigne Touba. yi mu doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. niñ ko njëkk a junjee dafa làmboo yu bare. am na loolu sax buñ ci duggee day gën a gudd. waaw borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale wàllu way. ak li ci aju. am na ñoo xam ni dañuy jàpp ne tagg bu dee ku fi jóge loolu duñ ko tuddee madax. rasa lañ ko tuddee. mooy marché li ñuy wax marché. waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa moom daa jàpp ne dafay jógewul. jëmmam rek. ji sell ja. moom lañ dañ ca Madina waaye ruuxam gu sell ga. mi ngi am xudóor bu mat sëkk teewaay bu mat sëkk ci àdduna sépp moo tax lii muy wax ci moom mu tudde ko madax. ñaareel ba itam yëmul rek ci wax melo yonente bi ak i jikkoom waaye jëmmi yonente bi itam ni nga ko waxee léegi da koy misaal di ko melal ba nga mel ne yaa ngi jàlloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag boo ci dollee jàngale gi muy jàngale diine itam ci biir tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xasire xam-xam yi boo ko tege woon ne jël xasire tagg yi rek da nga ci mën a xamee mbooleem diine ak siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xew yi am ci dundu yonente bi ak lu bëree bëri loo xam ni loolu nag boo ci dollee nag lim ci def li mu tagg diiwaan yi nga xam ne moo am noonu liñ ci xam rek nga xam ne ba jamono ji xamuñu ku bind lu toll noonu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu sañ wax ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xassaanan ña doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju lañ jot a tagg nga xam ne dajale nañ ko ci ay diiwaan sëñ bi lim def ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu na ñun ñëpp la ñu def ci ay tagg jëmmi tagg yonente bi itam am na yeneen i fànn masalan léeg-léeg nga gis mu wax ne wajjahtu madxi li jamilin abhaja wa dikru fadlihi gada li manhaja tudd nga nee li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di ko fàttali ak di ko wax ak di ko way nee na loolu mën hëj la ci man maanaam yoon la anam la ci anam gi nga xam ne ci lay jaare ngir jàng diine ak jàngale ko ak tasaare ko léegi sax mu wax ne ñooy samay ngànnaay maanaam tagg yonente bi jeesi la joo xam ne da ci xeex ak noonu yàlla yi li mu wax ne lillahi hamdi wa lil maahi nabi midahi walhamdu wal madhu asiyaafi wa armaahi nee na tagg gi mu tagg yonente bi ñooy samay jeesi ñooy samay xeej yi nga xam ne ñoom lay xeex ak noonu yàlla yi am na feneen fu mu wax sax ne madaxtu rasulallahi madhan mudammiran adu bi tagg yi may tagg yonente bi mooy day mabb noonu yàlla yi da leen di mabb am na feneen fu wax ne zintu makatiba tadu murasida kulla muaadin nga xam ne dañuy fuglu noonu yàlla yi di leen indi di jafe-jafe kon tagg dafa am ay wàll ak ay fànn ak ay wet yu baree bari ci biir waxi sëriñ bi ak biir mbindum sëriñ bi ni ma ko waxee léegi itam sëriñ bi dana wax melo yonente bi waaye léegi itam mu wax ci jëmmi yonente bi melal na ko fi ne jazbul xulóob bi nga xam ni boo ko jàngee da ngay mën a mel ne comme janloog rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis nañ léeg-léeg mu am bayit yoo xam ne sax day boole ñaar yëpp mooy wax ay jikkoom ak waxi meloom ak wax nag jikkoom mooy wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami xam ne loolu ci ni te loolu mooy ni muy doxee rek mooy ci meloy jëmm ji ak meloy xol yi ak jikkoy biiram loolu mën naa feeñ itam ci li muy wax ne jamilul muhayya zakiyul xija mabarrun maadun li kulli tarix jamilul muhayya nga xam ne melal na xarkanam bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xarkanam bu rafet bu taaru boo xam ne léppi taar da caa daje waaye zakiyul xija xel mu ñaw itam la amee woon moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam mabarrun maadun li kulli tarix nga xam ne ak mbaax léppi mbaax it da ko dajale woon gis nga xam ne bayit boo seetloo boole na wet yooyu gis nga léeg-léeg ci misaal masalan jëmmi melo yonente bi ka
mubtahiju wal wajhu maaxil xumami nga xam ne jëmmi xar kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam mboolem melo ya ca ne yëpp sëñ bi dajale na ko ci bayit yooyu wax li xam ba nga xam dafa mel ne ndoxum wurus lañ ca sotti ci leer ga ak nga xam ne yonente bi xar kanam ba du woon xar kanam bu doon xar kanam bu kuppandalu bu jekk boo xam ne bind ba ko suñu borom bind dafa wuuteeg ñëpp ci bind sëñ bi sax am na fu mu ko melale boo xam ne wax ne jëmmi xeeti day mel nga xam day mel ne xeeti couleur yu yi ci àdduna bépp daje ci moom mun a wax ne daa xonq mun a wax ne daa weex mun a wax ne daa xeereer ndax asmaru wa asmaru xam nga wax na ko asmaru mooy nii africain yi mel kon xeeti melo yi ci àdduna si yëpp la suñu borom dajale woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox ko te nag wenn melo woo xam ni kenn la woon koo xam ni amulum kem ci wet yooyu loolu kon ci biir tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam gi sëñ bi doon tagg yooyu yëpp mi ngi ci boole kook nag làkk bi nga xam ne nag nii ma ko waxoon léegi da koo jekku di ci wax joo xam ni ña ko nàmpoon sax lott nañ ci wax ko boole kook itam liñ doon junj léegi mooy sëñ bi dafa tagg yonente bi da ko jàppe woon bor boo xam ni da ko gàll boppam damintu lil muxtaari kulla aami daynal madaayix at mu ne damaa ameel yonente bi borub di war koo tagg moo tax loolu moo jur xasida yu bari yi nga gis ni ci biir itam waxam da ngay gis ne maanaam tagg yonente bi sëñ bi da ko jox beneen maanaa mu gën a kawe ndax léeg-léeg mu wax ne mboolem sama daraja ji ma am ci tagg rasulullahi laa ko am léeg-léeg sax mu ne jëmmi tagg wi ci moom mooy daraja ci man ganimati taxsiinu madxil mujtaba duuna itixaadi fiddatan wa dahaba ak li mu wax ni madxu rasulillahi sallallahu alayhi bil ali wa man qafaahu martabati wa zinati wa jaahi bihi arumu ma ladal ilahi an tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sama daraja di sama waajtaay di sama di loo xam ne ci lay sàkkoo la ne fa suñu borom tabaraka wa taala loolu yi da nga yëg ne kon jox na ko beneen wàccuwaay bu gën a kawe léeg-léeg sax mu wax ne man jenn wax rek laa am muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madaxu nabiyil muntaqa kalaami wa fil ida anka min al kilaami mooy samay wax waaye wax jii ma ciy wax nag moo raw jam-jami xol ci biir noonu yàlla yi nga xam ne lu moo fi ne léeg-léeg sax ni ma ko waxee mu ne mooy manhajam waaye léeg-léeg mu ne mooy mazhabam ngir mi nga xam ne moom la topp ci diine mooy jaare ko ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man wax ne li gayri rabbi bin nabi lam azhabi wal madxu saara daydani wa mazhabi mooy sama aada maanaam ñooy sama aada waaye mooy sama mazhab itam léeg-léeg sax mu àgg ci wax ne mooy sama sariya maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sariya la ci man yoo xam ni faw ma di ko topp faw ma di ci jaar faw ma di ci nekk aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin maa alladi matahu shar'i wa aadaati madxu nabiyil mustafa sulooki maanaam sulook muy sóobu yoon wa jëm ci yàlla loolu ci madxu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci laa koy defee léeg-léeg sax mu wax ne jaamu yàlla ci boppam la ci man madixuka yaa xayral baraya ibadatun yanaalu bihi l fawza alladi daama yamdaxu léeg-léeg sax mu wax ne aljana la ci man moom tagg nekk di tagg yonente bi ak di wax ci moom loolu aljana la ci man aljana adduna la ci man di wax ne madxuka yaa xayral baraya mulki thumma salaati alayka milki ak wax ne madxu rasulillahi saara mulki wa jannati wa junnati wa fulki mooy gaal gi nga xam ne itam ci lay jaare ci biir géejug adduna gi ngir wuti suñu borom tabaraka wa taala kon moo tax nag léeg-léeg ñu gis mu wax ne jëmmi mën a toog di tagg yonente bi di tudd turam woowee moo xam da ngay julli ci moom wala ngay tagg ci wala nga koy tagg neen loolu du lu woyof bu ko kenn woyofal neen loolu tawfeexi suñu borom la neen def gii ma koy def xéewaluk suñu borom la gu ma suñu borom xéewale tawfeex la joo xam ni moom ci mbaaxam kese la ma ko defale gis nga waxin woowu nga xam ne wax ne dicru nabiyil mustafa bil madhi aw bi salaati qismati wa ribhi dalika fadlullahi yuutihi liman yashaau min ibadihi xayra min dalika lam ajidhu bi taxayuli
loolu ay pexe mayuma ko bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu nicma boole koog nag sëriñ bi bu ma saa di tagg rasulullahi da koy booleeg teggin yu mat sëkk ak pëstéef ak pas-pas akook sell akook mat ci la ko daa defee wax ne tafiqtu unaadil Mustafa zaata addubi waaw nga xam ne teggin yu mat sëkk